ino kaina yon bayirim jaga ohena mota gore yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngandiam se na hoite ayo njabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yo njabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngandiam se na hoite njabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yo njabe jaga geosas yon bambar jem ongi jodaro ngandiam se na hoite. salaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ñoo seet champion muy Ndigal gannaaw boobu bëre combat ak ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar combat bi nekkoon nag le 12 novembre mu nekkoon journée Albourakh Events di leen félicité waat bu baax a baax gannaaw bañ seetaanee seeti jeeg ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar ñu ñëw nag ci Ndigal fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji parce que tamit Ndigal kenn xameewu ko woon nii ñi naan état physique bi la wala lan moo xew dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi laaj ji Ndigal ak léegi. waaw du maa ngi lay fay bu baax ñoo sa cameraman bi nga àndal di sant yàlla di judd si yonent bi di gërëm ñëpp di nuyu Père Diaw bu baax a baax. Père Diaw waa di ko nuyu bu baax a baax nekk suñu papa nekk suñu xarit mais Ndigal yow tey da nga sévère lu xew. non pas sévère sax dama toog déglu say question incha allah loo ma laaj naa si tontu bu neexee yàlla. nga jël Weuz Diambar ñëpp ne Ndigal lan moo tax xale yi gën a oos suñu paree rek kon li ñuy wax Sa Thiès Ndigal moom moo koy jël xale boo gis nag def na ci benn parcours def lu rafet ñu ne Ndigal lan moo tax loolu gis nañ ko sa combat ak Jacob Balde gis ko Kaw Gourdin gisaat ko ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar. waaw li tax démb 10 combat am xam nga 8 démb combat yi am yëpp di tax ñi daanu bari ñëpp xëy jiwee si sama kër moo tax may jël combat yu am important su ma daanoo sax dañuy xam ne c'est normal waaw moo tax su ma doon dugg si yomb yu ñàkk fayda su ma daanoo da ngeen may jéppi mais li tax ma daanu nit ñi jéppi wuñ ma tey suba ba léegi su naa si ngeen di ñëw di ma laaj di questionner parce que ngeen xam ne champion ki ma daan war na maa daan te bëri naa ba def naa li ma def ba daanu loolu mooy tax may bëgg di jël sama nawle ngir su ma daanee ñu xam ne war na maa mën a daan waaw man bëgguma ay combat néew ak combat yoo xam si nii da ngay def échange naan nu mu ko daanee rek la ñuy laaj loolu bëgguma ko wax dëgg yàlla. ñu ñëw ci côté préparation bi Ndigal ni mu doon préparé ak bii am na différence. bii gën a sérieux waaw bii moo gën a sérieux parce que bii laa ëpp doole bii laa ëpp physique ndax ki ma doon béyoon moo ko laaj parce que poids lourd la te moom entraînement la gëm dafa gëm entraînement moo tax ma dem delloo si man sama bopp si entraînement pour mën ko tenir quoi. ci côté entraînement Ndigal est-ce que régulier la woon na ci côté contact yeeg yooyu noonu par rapport ak Ndigal bañ daan gis takk suuf contact ak bii. bii laa ëpp doole bii laa ëpp lépp parce que bii moo ma gënoon ñor quoi waaw ndax man bëgguma ko ma xeeb te dañ ma ko jox ma ne xeeb ma waaw moo tax xeeb ma. ñu xeeb la ne mënoo ko daal. waaw moo tax ma ne même bu may ñàkk naa ñàkk si ngor waaye kenn na xamee woon nañ ko nii non non dina dem ba mbetteel am te naa ma commencé woon naa jur mbetteel ndax ñi ma ko joxoon jàpp nañ ne Weuz Diambar mën ma kaa tënni bañ mi-temps te xëy na sax maa azaloo su ma ko ma mais su ma neexoon mën naa ko gérer. Weuz Diambar mu ne moom daf la xam mais yow xamoo ko yow danga ko umpale parce que nee na yow yaa tax mu doon dem ci li nga xamante ni ci mbapat yi ndax nee na ni mu compétiré xamoon na ni combat bi nii la mënoon demee ndax combat bi yomb la ci moom dañoo rek finir. non combat moom yombut si moom. non non benn ñaareel ba finirul Weuz bëri na ba doyal ndax ku ne da ngay bëreeg ay 1000 litres bëreeg Ndigal mi-temps dem ñëwaat bëre ba blessé Ndigal def erreur nga soo koy daan combat bu mënut a yombut non non. moom nee na tànk bi moom daf bëre blessure la bëree moom blessure la bëree nee xam nga Sénégal li may wax man soo nee blessé ñu xaar ñëpp da ngeen di blessé mais man su ma mënoon su fekkoon ne man am naa dogal sama bopp wala ma mënoon du ma bëre combat bi parce que man dama blessé barke alxuraan mais Sénégal léegi
sabotage daa bari ba loo wax ci làmb rek ñu ne lii tax nga wax man damaa sonn ci wax ji ñoo xam man na ñu ko déggee baax na man dama sonn dama tàyyi sax si ay wax di détail léegi dama bëgg wax li ma sentir rek noppi ñu ko déggee baax na parce que da ngay sonn mënoo expliquer lépp lay dal ak liy xew lépp mënoo di ko wax léegi may mujj préféré rek wax li ma sentir noppi. mais blessure bi kañ la daal da nga amoon genou. dama musuma am genou si sama tànk bi caat bu waalo laa doon kontaagal mu gaañ ma mais li ma dégg pour nga def médical dafa bari mënu ma ko ci 2 semaines combat xuma semaine. ñu ne nga def médical. ñu ne médical bi da ngay ut lii xuma dem fii def lii après CNG seen médecin bi am ñu ne foog sa tànk bi damm ñu sori mën a yàq làmb ma ne te ba duñ la gëm dañ naan dafa daw làmb ci. ma ne bàyyi ma dem bëre contrat wàcc ma parce que contrat mu tënk su ma bëree mu wàcc ma. kon yow da nga bëggoon a déposer kon recours bi ñu doon wax da nga ko bëggoon déposer dëgg la. alxuraan dëgg la mais li ma tegalee saat bi ma war a jaar dama ne li mun ma ko peut-être am distance combat dafa gàtt. te boo ko defee après tamit ñu tourné waat ne dafa daw combat bi. waaw parce que ñu ngi doon wax da nga parewul moom moo tax nga. non moo naan laa bëgg xam nga ko parewul mënut a comme mi ngi mel ne Jacob xam nañ ne moom mu parewul doon daw combat bi. waaw mi ngi nii ñëw bëre waaw. ñoo def feebar moom laa la wax soo sax mu jeexee. ñoo def feebar exemple mais foog ñu nangul nit ñi dañuy feebar dañuy sonn na te feebar exemple Jacob ni mu daree Ama Baldé daanu defet boobu rek mën naa feebar nit mais pourquoi duñ nangu nit ñi dañuy feebar waaye léegi mi ngi daan léegi kenn dootu dégg daa bëri caaxaan dafa tax mais man mi daanu sans blessé dañ may da ngay ut lay da ngay salté victoire jàmbur léegi woo jàmm mi ngi nii dafa blessé daan léegi la moo tax ñu nangu ne duñ ko xas waaw la moo tax duñ nangu duñ ko xas dem na ba médecin bi na ko dañuy arrêté combat mu ne ko may ma su ma jëmul su ma mënul dara moo tax laax moom duñ ko nangul ne moom da nangu ñu nangu blessé am yow mi daan duñ nangu sa blessé mais tamit dañ la bëriloo force ndigal pas parce que jotumaa gu fu may bëriloo force dañ ma wax liñ ma teg saat dañ teg ma ne ñun ne kon jàppee ñu ay nit nañ bëri rek lu ñu am jël sati lan lañ la wax non saat yi programme bi ñu ma tegal lépp pour nga def CNG médical bi dafa bari ba da ngay àggaat ñu ne non dafa bëgg a yàq làmb ji promoteur bi la tëgg mën naa woote non dafa bëgg a yàq sama làmb wala camp bële camp wës jàmbaar woote ne dafa bëgg a daw combat bi li si nekk dafa bari ma ne kon jaru ko sa gère si laa ayte samay contact depuis 2 semaines entraîné ma 2 semaines parce que alxuraan 2 semaines entraîné ma ndax tëdd léegi frotte samay tànk def pour naa gérer ko man xam naa ne su ma bëggee gérer sama ko mën naa ko gérer staff bi ñu ngi fi mais duñ si dama ko nëbb ñeñi Pape Mama rek laa ko si wax moo ma jox li Pape Mama ma ko waxee moo dem si otoom génne di na ma takk ko si tànk mu ngi may dégg du ma ko feneen Lamine Gola xam na ko ñëw naa si nopp benn jour ñu entraîné mu ne ma noonu ndigal la ngay def ma ne ko noonu mënu ma entraîné ñoom sax bu dañoo dem ba jàpp ne damay nëbbut di entraîné ma ne non dama blessé su ma ñëwee école ànd gars yi sóob daw tuuti saare génn dem pour gérer sama combat mais taxul woon jàmbaar daan ma de tànk bi taxul mu daan ma de dañoo bëri mu daan ma d'accord mais dama blessé da nga blessé mais gis nañ tamit ndigal kon looloo tax peut-être nga gaaw sonn combat dem bi waaw non mais ba nga daanu da nga dama gaañ gaañu dama daanu sama tànk bi lemu tànk bi may jiital moom la tegale si kalma bii wallaahi asim nelawu ma métti laa fanaanoo mais nit ñi xam nga ay damaa war a dépassé sax Sénégal yi xam nga ay nit lañ sa moroomu nawle doomu aadama bu taxee na gaañu wax ju bon na nga xalaat si ma wala wax ju ñaaw la moo tax duñ nangu dogal yàlla day dal nit dama duñ nangu nit day feebar parce que ñu sport bi ñu nekk moo metti sport bu mbëkkanteeg yan noonu teeg dóorante rek loolu foo si nekkee foog ngay gaañu te sama galaak dañoo nooy suñu yaram yi dafa nooy duñ dëgru duñ ay nit ñu os waaw man nga gaañu quoi à tout moment man nga gaañu ak tamit buñu amul combat duñu entraîné normal soo amee combat ba nga rey sa bopp sa fi nga blessé loolu tamit da siy joué waaw mais ñu ñëw ci biir combat bi ndigal ñëpp ku la xam ne nag wax dëgg yàlla xam ne moom ndigal day tenir combat ñu gis ne léewtoo xam nga soofante tuuti mais lan la woon blessure bi la woon wala yow da nga doon ponce combat bi non man du ma ñëw di azarloo comme boo nee moo mën dama doon xam lan la andi moom pour man boo avisé day dox sama kaw. mais yow dañ ne wóose la moom. ñu bëri loolu lañ ma waxoon moo ko mën benn voyage la avisé léegi nii naa ma doon xool ba xam moom an loolu ma taxawee gisuma indi ko ma dem bëre ji maanaam defi li ma war a def. waaw parce que gis nañ ne ba ngeen bañ mi-temps yi ba ñëwaat yow yaa accéléré combat bi lan la moo tax. waaw parce que niil bi laa doon bañ jóge si niil naan niil nga niil tey nga ñëwaat bëgg fi tegal ay niil bañ maa def nommé kii. waaw yaa ma gën a xam moo tax ma dem bëre ji. wala ñu naan nommé la. non niil daal niil rek waaw ma dem bëre ji yàlla xam ne. lan lañ lay nommé kon. dara. lan la nu mu tudd. non yàlla xam na yàlla xam ne xam non dara. pour niil deux fois lan lañ nommé. non gars yi daal man daal niil laa doon bañaat daal. mais nii la gën defee nag moom su ma yëgoon niil de. nga ne soo la. mais nii la gën defet soo yëgoon niil nga ne. waaw. boo yëgoon kon boo téewoon sa bopp boo su yow. yàlla xam non Fall man na su ma taxee gérer sama bopp kenn mënu maa foowee
kon yow li nga accéléré moo tax Weuz ñëw. waaw moo tax mu ñëw léegi si biir bëre ma jàpp loxo bi xaar mu def ma action ma dóor ko tànk bi muy def action daa filaale sama loxo rëcc. xëy sama ñaar benn am ma lase total mu def action daan. kon li ñu naan Weuz daf la doole feeñ. non mënu fa feeñ man nit ki di nga ëpp doole ba léegi moom 10 000 yow kii ma ëpp doole na jug léegi dama koy taxañ doole doxul jàmm sa waay. d'accord non ñi fa bëri ñëpp dañoo bëri ba daanu mais ana léegi pourquoi pas ñu jël combat boo xamante ne dem na ba mi-temps ñi fa mi-temps bay na bëri ba mi-temps waaw léegi ki ñu ci ëpp doole moom mën fa ba tenir ba mi-temps te ñu ne moom ëpp doole ana doole voilà kon kay ëpp. nga naqari non dama du foyee sama bopp bëri dama koy teg ci yoon damay teg si bëri parce que nit ñi dañuy sonn ndax ñun di rey seen bopp ndax ñun di ñu xaar ndax maa ngi ni daanu soo ba léegi yéen a jaabante sama kër kon man moom lu may def dafa war a leer nañ ma teg ko fu leer te dama gën a jàngalaat àddina incha allah. nga daanu ba tey foo jëm am na booy nekk sa kanam da ngay may booy chance wala ci kaw. man si may chance laa dëkk Weuz Diamane sax ma ngaa may chance ndax man ñi ma war a jàppale ma dem ci kaw yéene wuñ ma àgg ci kaw. man ñi ma war a jàppale ma dem ci kaw yéene wuñ ma àgg ci kaw. ñan ñoo la war a jàppale nga àgg. du ma fi tudd kenn dama ne man ñi ma war a jàppale ma dem ci kaw yéene wuñ ma dem ci kaw fii ñu bëgg a bàyyi ñoo bëgg a bàyyi yàllaa ko namm nag mu dogal ko mais su ma war a jàll damay jàll waaw mais man maa ngi fi toujours là pour ñëpp dama ne fii kuñ fi puus nga dem ci kaw mais Sénégal dañuy làq doom dóor doom yaa ngi dégg mais man sama njar lambul yaa ngi dégg équipe yi ma fëgg dañ may ubbil nañ ma respecté jàpp ma te xam ne man ku ma am si équipe rek maa war a téye yaa ngi dégg école de Balla Gaye surtout loolu nañ ma téyewaat bu baax mais mënuñ ma di ma fooye di ma fontoo su ma amee combat mu mel ne benn petit boy moo am combat man kilifa laa si équipe bi fi ne nii bokk naa si ñu gën a yàgg si équipe bi fi ne nii may wax ñu fi nekk nii bokk naa si ñu gën a yàgg andil naa leen ndam lu ne nag kon su ma amee combat nañ xam ne man dama am combat ñu respecté ma comme ni may respecté ndax man ku am combat dañ may woo damay bàyyi sama liggéey chaque jour Balla Gaye ba si kaw sangoon ndax sama contrat dañ koy soxla ñoom ndax dama leen di bëriloo léegi may taal sama moyen sama moto fekk leen fu ñu nekk contact ak ñoom kese moom may yóbbu départ ñoom ñibbi kon su ma amee combat dañ may delloo wàccuwaay boobu. kon da nga jàpp ne écurie bi jàppale wu non pas jàpp fii ku ne yaay jàppale sa bopp mais dama nañ ma delloo respect man xam naa li may wax bëgg ma fi nekk di détail mais man champion laa war a doon te moom laa te xam nañ ko ñoom ku ma si tëjoo si néeg si ñoom ñëpp laa la wax bu ñu ubbee bunt bi li may daan moo ëpp li may daan bu dëgg jeexee rek nag ñoom respecté nañ ma nañ ma war a respecté bu baax xam nañ ma bu baax a baax kon buñ ma fontoo di ma foyee dañ bàyyi làqu doom dóor doom. école ba daa am loolu. yaa ngi dégg géejawaay moo ko njëkk a am waxuma laa école bi mais du ma fi détail waaye dama ne la man dëmm du ma rey lekk ma jaale ma waxuma kenn nag sama bopp laay waxal. mais seetaan bi fan nga ko gisee da nga jàpp ne seetaan. li ma wax daal xam naa fa laay am paas na tëj naa foofu. ah non mais ndigal xam nga da nga wax ba pare. mais nga dem uti lu leer yi. dama ne li may wax yow yaa ko wax ndigal ñi may wax xam nañ defuñ ku ne leew jëf xam nga soo wéetee yow Fatma yi nga xëy yendoo xam nga ko nekk ko fi dina ko tëjee si taabal di leeral dama ne la champion yàlla moo koy def nit yàlla mooy maye yow Fatma Dia mën nga maa bëgg ma nekk lii te yàlla dogal ko du noonu nga bañ kii nekk lii yàlla bëgg ko si moom force moo koy doon waaye làq doom doo doom amul fenn ba su topp kosu Bakary lañ koy wax ma kosu bopp. kosu Bakary ma. mooy kosu kuy commandé seen kooku ngeen naan kosu. kosu Bakary Sakho lu xew. kooku dafa réew. lan la def. kooku mën na mbëri mu jàpp di xas di saboté di wax lu ñaaw n'importe yemale ko si ndigal dem maa ngi tey maa ngi di tafaatin. mais coach la Balde loolu mooy kosu lan la. kosu lan la moom. ah coach lan la kii nekk. waa léegi kosu lan la lan. am ay diplôme. diplôme la am. instant bi dafa mën foobi de ci sport. diplôme lan. daa mën foobi ci lu muy def lan lay def. moom lu muy def. dafa yor liggéey. comme lan lay ban sport day suivre. lépp lay suivre. ana palmarès am. non mënoo ko xam parce que fi mu ay nekk. combat moom yaa ngi si ay combat yow. non. man Bakary wax rek laa gis mu koy def musuma si ay combat Bakary mu bëgg a émerder nit ñi di wax waxi reewoon dem tey naan maa mën diw moom. la barki Seydina Mama tappet la te su ko weedee na dagg bu ko jaar mu dagg bi ñëw Sénégal ma noq ko. moom lu mu la def. dafa réew n'importe man kilifa laa sooy wax si ni da ngay wax ju rafet su waxee si Balla Gaye nga tas sa gémmiñ su waxee si Tapha Tine suñ kilifa yi mu jàpp champion yi ku ne mu xas la ñu naan ay kësu Bakary day fenn ban kësu fu mu toj yéen ñi koy tàllal seen micro yi Bakary ba damaa dee Fadam dërëm jël ko muy xale naan ay kësu Bakary naan Bakary wax di duul dañuy bàyyi seen réewante ak seen yabaate yi fii ku fi dépasse ñu dépassé la dañ may nit ñi jàmm kësu da ngeen dem laaj ñi jàng bëre xam bëre di ay ancien lutteur ngeen laaj leen si làmb ñu wax la mais kësu Bakary bu dee kësu leneen la boxe la na dem laaj ngeen wax laaj si boxeur sénégalais yi mais kësu làmb ngeen laaj ko mais def naa ay daa xam làmb ji jàll nga commenté si loolu mooy xam làmb loolu du xam làmb mais soo nekkul da lay ne encouragé rek.
loolu may encouragé xam ni mën nga ko wax dëgg te doo xas mais Tapha Tine Eumeu Sène bëri nañu pare Tapha Tine daan Eumeu Sène nga jàpp Tapha Tine mel ne ko n'importe wax lu la neex quoi ki ndigal bii nga wax lii lu la neex wax kii lu la neex wax kii ne nit ki mën nga ko wax dëgg bu dee dafa nekk war a entraîner nga wax ko entraîner nii wax naa mais du dépassé du xasante yaa ngi dégg comme neex wuyul téléphone comme neex booy def émission wuyu jox ma sama téléphone làmb ji. laa ma ji wax dëgg yàlla neex na moom neex na trop gars yi bëri nañ si fair play mais ay surprise bëri na si waaw mbay guy gi mar la wax dëgg yàlla combat bett na parce que mar leen def si làmb lépp ñëw mbay guy gi daan ko noonu moom combat metti na ma bett na ma waaw ndigal was jàmbaar même chose parce que ndigal champion bu tax ni ma was jàmbaar wuru ko daan Eumeu Sène même chose démb def na surprise ñëw xeex Tapha Tine duma ko Tapha Tine daan ko te lu kenn foog na jàppoon Tapha Tine mooy duma Eumeu Sène duma ko Tapha Tine daan ko làmb chaque jour rek maanaam espoir bi dafa naqaree pronostic ñoom ko si bàkkee ñoom si njooraay dañuy xof ne si ñoom pronostic dañu naan Tapha Tine day duma Eumeu Sène te gisoo démb Eumeu Sène moo duma ki ñu jàppoon ne mooy bëre moo duma ki ñu jàppoon ne mooy duma moom la moo daan kon loolu dañ koy laaj ñu am xam-xamu làmb mais ay bàkkari tappet yi nekk si tubaab ji taxawaalu ne fii sonal nit ñi ñoo fi ngeen teg ñuy wax leen neex fii lu mu fi wax dinaa ko tontu te maa ngi koy xaar. di ko nuyu bu baax a baax wala di féliciter ki nga xamante ni moom mooy Siga Dione nekk tamit rakku ci Tapha Tine yor lépp Tapha Tine ñu ngi koy féliciter mais madame Tina di ko féliciter waat bu baax a baax muy Sophie Dione mi nga xamante ni baax bu bëgg a dégg nga xamante ni moom ma solal démb moom ma solal démb macha allah di ko ñaan yàlla xéwalam yokk lépp yokk ci barke yonte bi madame Tina Sophie Dione ñu ngi lay ziaraat bu wér a wér di encourager ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène moom rien à dire il a tout fait. franchement bëri nga si jom bëri nga ci fulla mais démb nag yàlla Tapha Tine la àndal mais dafa mel ni wës jàmbaar mi si ligne bi de wala daa amul crédit. amul si kër waxoon naa la ko woogut amul kër de. mais nu gisee benn bouteille bi. géew bi. waaw non géew CNG bi compagnie na léegi. ah la moom ni ñu koy bëgg a saboté quoi. mbëri démb fi ñu tëj. man Alboury Thiat Daouda Fall Jacob kii mu tollu ni saal bi. ci cummikaay xëy mujj man si kanamu cummikaay Alboury laa teg sama cummikaay xam nga tamit loolu Alboury am compréhension mais loolu moo na am ay polémique. lan la dégg nañ fa ni démb depuis démb benn coow que ni Lirou Diane da nga koy jox xaalis mu nekk xaalis ba pour wutal la sëriñ loolu nan la demee loolu nan la demee. Lirou jox ma ko dara Lirou sama waay la sama. la sëriñu TikTok. non sama mag la woo ngi woote daa mel ni. sama mag la suma waay la suma xarit la. allo. allo. aca mbokki internautes yi après la pluie c'est le beau temps Weuz jàmbaar moo nekk si ligne bi ci téléphone ndigal la nag aca Weuz ñu ngi lay nuyu. allo Mborda Bié. maa ngi lay ziar Fall. Alaaji Samba Ndiaye mu baax mi. Ousseynou Ndiaye maa ngi lay ziar. yàlla ziar lépp jàmm. amiin maa ngi lay dalal ziar. di la encouragé te tamit di la félicité. dëgg la. waaw ndax wax dëgg yàlla champion nga. te kuy werante sa champion daa dajeegul ak yow. dëgg la. di naan góor dëgg mooy yow. billaay wallaay ci baatin ak ci zaahir. mbaalu. waaw. ah noonu la noonu la. waaw wax dëgg yàlla bi ma jëlee sa combat xam naa ni jël naa combat. dëgg la. waaw wax dëgg yàlla champion nga te man dama la yàgg di suivre. dëgg la. daan seetaan say combat su ngay daan di jooy. boobu maa ngi doon boobu dama naa waa kii du muy daan ba pare di jooy xanaa bëggeewul ni boobu liwuma bu baax sax ma naan ci xanaa bëggeewul ni ko daanee wala du ko demee noonu. comprendre nga. ba yàlla dogal ñu ñëw di bëre maa ngi koy wax sànq si benn interview ma ni ndigal xëy na lim def ci làmb defa ko moom. xam nga mu am grandeur wàcc ci bëre ak man. kon dama koy sante ci loolu noonu ndax mënoon a taxaw siisu bañ a bëre góor. dëgg la. waaw te làmb gañ kay la rek. ku am da ngay ku nekk li ngay ut dañ ciy am pour yóbbu sa kër. dëgg la. waaw te kenn ku si nekk teral say waajur ak say njaboot kese moo tax ñu nekk. ndeysaan dëgg la. kon duñu ay noon xam nga duñu ay ennemi xam nga. li may wax gaay ma ne ndigal kooku nitu àjjana la. parce que nit koo xamante ni day bëggal nit ñi fu mu waxee nga reetaan jotaay fu mu toog ñëpp di reetaan émission bu mu def ñëpp dañuy reetaan. dëgg la. waaw kon kooku kuy dindi stress yi kooku nitu yàlla la quoi. dëgg la ndeysaan. waaw parce que mënoon nga fi heure boo waxee toj dëkk bi wala heure boo waxee ñii mer ñii di fu ñaaraloo yooyu noonu mais heure boo waxee nit dañuy reetaan di seen stress. ndeysaan dëgg la. man sa interview du ma nomb.
mu mën di def interview damay seetaan. dëgg la. li tax mënu ma concentration bu bari sax moo tax su may jàkkaarloo yow ñaati du ma bëgg sax di wax ndax damay reetaan loolu. dëgg la. parce que su boobaa danaan sa waay ku fonkul ko baax wala ci ma ngi jàkkaar adversaire am di ree moo tax du ma bëgg sax wax ji de bari ndax mënu ma laa xool te reetaanu. dëgg Wuz lan la doon wax lan la doon wax. non ay wës jongoma la moo ngi di taw ko ñëpp jongoma la ma wooye jongoma. non léegi wax naa ne nañ bàyyi loolu nañ la wax wës gëree léegi. gëwuma ñu gaa wëri ndax fu ma tourné jongoma la. non loolu jongoma nañ ko bàyyi doo jongoma ndeke gëree nga. waaw ko wax léegi mais dara noonu la làmb xam nga noonu la quoi làmb moom boo si tollee dañ ko doon jaay rek. bëgg naa nga wax Sénégal itam ñoo xam ne ñun dañuy jaay combat parce que ay xale lañ amaguñ ay millions dañ ko bëgg gars yi dañoo dem ba am millions nekk fi di rafetal mais bi ci tollee mbër yi nga fi gis tey ji yëpp ñu naan disponible luñ fi waxul mbër amut am ñu fi ruux Tyson am ñu fi saaga Yékini am ñu fi wax lu leen neex ba nekk am xaalis nag bëgg fi nekk di ñun nag amaguñu xaalis moo tax ñuy signature muy neex te dama mën a dégg Youssou Ndour lamb noo xam nga kenn ku nekk ak méthode bi ngay animer sa combat xëy na yow méthode boobu noonu loolu mais nag nañ koy jaay xam nga dañu koy jaay wës lamb loolu da see bokk parce que Youssou Ndour moom mas dégg moo ko Youssou Ndour nee na signature yi ñu bëgg a kii dafa daanaa yàq lamb signature bu njëkk da daan gars yi dañ ko naa xaas télé bi ba mel ne mooy lamb ji dëgg la waaw mu jaa dagg seen yite nit ki tamit li koy jaa dagg yite dafa nekk luy neex lu muy bàyyi xel mais ay yàlla baax na bu ñu ko bëgg di signature rek tamit loolu neexul lamb quoi non dëgg la ñëpp xam nañ yàlla baax na man waxoon naa ko signature nee na yàlla 3 ans ñi war a am ndam ba pare te loolu laa gëm ñi war a am ndam ak ñooy am ndam man dama lay ñaan yàlla naa ndam li jik nga continuer sa yoon li si ne sa kanam yàlla na neex combat boo am budul géej waaye yàlla na yàlla may ndam parce que man du ma sa noon doo sama noon parce que waxante wuñ daal lu ñaaw dañu doon kafakaree rek su micro yi wàccee dañuy waxtaan suuf nice xam nga man loolu laa gëm te loolu laay doxee di la wax na nag lépp daal man li ma lay waxaa daal mooy ngir yàlla la bul tayal foo sukkoon suul wala nga aj si kaw garab ngir yàlla rek dimbali ma rek sama non dinaa ko dindi frigo bi dindi naa si nekkoon yëpp yàlla xam na ko barke Arxuraan sama gars yi tamit sama gars yëpp la gàllat jàpp dimbali ma rek léegi looy wax Wuz nga ni ko. non Wuz wuy ma dimbali ma ngir yàlla man dama la kaa ñaan bul tayel bul naan damay seeti diw dama dindi loolu point moo gën a farata non man moom damay jàng Alxuraan di salaat ala nabi te comme ni ñu koy defee rek moo tax waaye nag yàlla xam ne ay ñaara yooyu sax soobu ma ci te combat bu ma njëkk a amaat sax damay modloo du ma fi sax takk dara yàlla xam na ko non caaxaan jàpp moom ndax damay sellal moom damay tooñ la gars yi tooñ saa tuba jàpp na ma bu yàgg non day sóor rek non dañuy sellal ñu naan dañuy jaamu yàlla wax dëgg yàlla dañuy jaamu yàlla di ñaan si yàlla non dañuy tooñ la loolu dañuy tooñ la jaamu ko te yàlla daal ñu ngi jaamu yàlla moom baax di sant di sellal xam nga nag ndam moom comme li may wax chaque jour rek yàlla moo koy maye yàlla may na la ko ñu ngi lay ñaanal mu jig la ñuy defe bi yàlla na gën si ñun combat boo amaat xam nga yàlla defal la ci ndam amiin waay waaw man moom làmb xam nga nan laa ko jàppee barki salaatul faatiha képp ku muy bëreet su ma la daanee barki alxuraanu karim du ma bëgg nga daanuwaat tànk dajawaatuñu soo ma daanee tamit damay bëgg ngay continuer di daan soo daanuwaat man parce que loolu mooy sa ndam sax soo daanee ni mu nekk muy daan nga ñoo xam ne champion bi Weuz Diama daan na ko loolu mooy ndam voilà waaye bu dee koo daan génn làmb ji moom daanaka billaay wallaay képp ku ma mais loolu nag pour maa nekk Weuz yow del sulli rek boo sullee moom incha allah gars yi boo leen libéré dañ mën a jógaat defarwaat nekkaat champion xam nga man fi ne sama tànkee gi ma léppay métti biig nelawu ma barke Alxuraan biig nelawu ma karamp laa fanaanoo karamp kenn dara mën a jàpp yow sama tànk yi yëpp laajal Fatma Dia mënu maa dox bu tax bu ay kon dindi ma Fatma Dia moom yow la faraloon wax naa ko laajal Fatma Dia bi may jël mënu maa dox Fatma Dia yow la faral man wax naa ko léegi mais nag yàlla baax jënd sama nit ñëpp nga jënd Samba Ndour ak ñëpp Abdallah Diouf ak ñëpp nga jënd non samay nit lañ moom wax dëgg yàlla sëñ Abdallah Diouf jàpp ko bu baax non sama nit la moom wax dëgg yàlla barki salaatul faatiha sa nit la te ku la bëgg la te ku la yéene la dëgg la barki alxuraanul karim waaw mais dinañ waxtaan dinaa la woo ndax am loo xam ne da nga ko waxtaan daal di suivi dinaa la woo incha allah amul ragal léegi ne ko mooy sama numéro wax ko ne ko boobu mooy sa numéro numéro boobu mooy sama numéro dégg nga incha allah naa waay ok wéef ma dara nag
gërëm la xam ne ñu baaxoon. yàlla xam ne wës dama xam nga suma daawoon damay am xaalis su ne comme daawoon naa xam nga gars yi duñu ma may dara di ma soqi ma ndax ma commencé woo ma xëy dugg marché ba xam yow démb maa ngi dégg nga naan sama yëf baa ngi fees dara. non loolu damay dóor rek nga naan sa liggéey sa soxla. wallaay damay dóor orange money baa ngi dox wéef baa ngi dox ni ma boobu am na ñaar yëpp bi dem ko fi Espagne ñëw diggante bi nii dégg naa ba nga demee dóor gars yi bagaas ñëwaat. ma ban bagage defuma dara yàlla sa jàmm yàgg rek. doo feere yow ñoo fara wax amul ragal. ok merci ndeysaan àdduna moom nii la doo leen ay noon de te wax dëgg yàlla lii wane na ko mais kon yéen ñaar di ngeen a bokk ay sëriñ laa lii moo tax kay jàpp leen de yomb non jàpp man ma mën a jàpp mais da nga am baatin de non damay jaamu yàlla Fatma Dia man damay jaamu yàlla damay sellal di tudd yàlla ndax loolu dong mooy ñaan moom lan la sëñ mi nga dem yàlla lay tudd ay saa sëñ Mbàkke mi démb avant maa génn maa jox ay dog ma dem si kaw jàng yaasin weer de salaatu ala nabi julli si yoon def ay ayatu kursi yi dafa ay yakkaadu parce que fii laa newoon si kaw di jaamu yàlla maa jaam def li ma def lépp ba pare dem isaat tak sax njël ma dem julli ji nit ñi foog ñu xam ne làmb teewtu nekk jullit Modou Lo loolu da siy gën a yéen nit ñi te incha allah combat bi may amaat du ma takk dara damay Modou Lo mais booy yi Pokola Talfa booy yi saf yooyu doonu ku ma si jël ma noq la nga ni ku ma si jël ma noq Talfa wala barke Seexul Xadim ñoom ñaar ñëpp ku ma si jël ma noq ñaar yooyu seen résisté wu ma si kenn barke Serigne Saliou Mbacke ku ma si jël ma noq la yow déggoo ma de barke Arxuraan Talfa wala Pokola ku ma si jël ma noq man nekkoo négocier ay lam-lam man mbër laa bandi laa ku ma si jël ma noq la mais yow ni mbay def naa ne ay yàlla baax na ak seex di dem di seetu ma ko mbaa xoolu ma ko Talfa barke Serigne Saliou ku ma si jël ma noq la suñ bëggee léegi may ñaan yàlla maa ngi wax Aziz Ndiaye sama mag ju baax jooju maa ngi koy nuyu am passage jàpp na si combat bi moom Baye Ndiaye bu baax a baax parce que tamit ay seetaanuñ ma ko wax parce que journée bu ñu tëgg ñi xëy pour ma bëri si di sant seen yaay bu baax di ko gërëm parce que dama jàppale bu baax a baax Aziz Ndiaye ba ma ko jàpp ngir ay choses parce que dafa jël sama papa ji Père Diaw bëgg ko taxaw ko jàppale ko jox ko cër te Père Diaw cër rek la bëgg te Père Aziz Ndiaye da koo jox combat bi ba ki leen ko invité mu ñëw toog mu yëkkati bi jox ko taxawu ko kon man Aziz Ndiaye naa ko bëgg ngir mbokk gi mag gi mu doon si man ndax amul ko ëpp bëgg ko ngir yaayam mel ko jóob bëgg ko ngir Père Diaw ni ma defal Père Diaw waaw moo tax maa ngi koy nuyu di ko ñaar yàlla yokk te xam ne amul ko ëpp bu ñu kenn jax si Ndiaye jaar na ma jàppale su ma jàppalee mbër laa man nii dama yàlla bindee na ma dolli teg loxo puus ma te xam ne jàppalu ko gën a yey jàppale ma ndax man mën naa ko te si koñam laa dëkk waaw te ay rakam lay àndal yaayam mooy suma manager kon na dolli ma jàppale te mi ngi koy defe mais na dolli gën ma jàppale ndax su ma jàppalee ma indil ko waa mais Guémeur ak Pokola dama ne dama koy ñaan tamit foofu Pokola kese des Talfa ndigal na ut kenn ku mu dugal def ko tournoi xam nga bu dee benn kenn nga si mën a jël dama bëgg bëre ñoom ñaar ñëpp te su ma soyoon saison bii di si des ñu dugal ma ut benn mbër bu ku gën a asaat si booy ñu dugal ko si mu doon Mor Kankang bu dee tàppetut ñu dugal si Mor Kankang mu doon tournoi yéen ñaar kan nga ci gën a gis pour daan ko Pokola laa gën a bëgg a bëreel moom parce que non du coow dafa réew day dépassé école Balla Gaye di wax n'importe Balla Gaye yooyu moo tax ma metti ma mais Talfa wax dëgg yàlla cool boy la ku yaru la moom laa xamal boog Pokola dafa réew ma doon bëgg a noq bëgguma ko mu kaa bëgg a noq te bu ma jëlee ma noq nëbbatu ma làq bu ma jëlee ma noq wallaahi meruma de damaa xam ne maa mën Pokola parce que Alxuraan maa ko mën du revanche Jacob Baldé mu nit ku baax la maa ngi koy ñaan ndam ne yàlla na ko jik di encouragé mëcc Pokola daal mujjee ma noq Pokola dañ koy noq rek gàkko da kaaw ñuus ba ñuy bëgg a dee keneen Bébé Gouy Gui noq ko kon moo ana problème bi ana Poko fu mu kum noq waaye mën na daan de waaw bu ñëwee dama koy noq daan ko man xam nga yi koy noq gàkk sax noq na pare bu ñëwee dama koy daan gërëyee la de waaw gërëyam na jël sama avance dégg naa Fouta ko yor adversaire dañ bàyyi caaxaan ni adversaire yaa ngi toog dañ naan ñu ngi utal kum rayeti nooy waaye adversaire moom mi ngi toog kon ay nooy neex lañ koy jox la ñuy wër non non pas nooy neex lañ koy jox parce que gàkk du nooy neex mais dañuy dem ray la fi ne gàkk dañ koy rey ba mu dee ñëw soo koy jox avance man maa ngi nii man neexumaa rey ndax damay jaamu yàlla di seetal maa ngi di leen xaar léegi Guémeur bi mën naa xaar kon parce que game non pas xaar bàyyi ma ko fi mais kii laa gën a soxla ndax dafa réew kee daa xaw a yaru Talfa dina gém si biir géew mais à part lamb doo dégg mu wax la lu ñaaw jox na nit ñi cër man moom ko ma jox cër la su ma doon ma nuyu maslaa ak man moo tax mënu ma ko wax dara lu su bëggee sens may ko mais Pokola kii moo koy indi de Pathé Baldé de mooy loolu mooy loolu Ama Ndelbeek
Zil Balde paa beeg Paate Balde ak kii bomb bu rëy bi ponkal mi Babacar Balde ak ñëpp ci yem ak ki jóge Europe Demba mu ndaw sama nuroo waale pata bi ñëpp bu ñëwee ma jàpp Pokola noq ko daan ko du ma ko noq ko daan ko Pokola da comme gën a ko réew la may mag mu réew su ñëwee ma noq barke Alxuraan dama koy duma daan ko musuma jël ko ñàkk jël ko xam nga Pokola wu ma taxaw fi di wax si moom mais dafa ma ko jàppaloon en avant maa bëre ndax li muy n'importe traité écurie Guédiawaye ak Guédiawaye mel ne Guédiawaye te waa Guédiawaye tam ñu gën a fonkaat seen doom yi ndax boo ñu fiy bay ku fi ñëw dépassé ñu daan suñu boo mbëri wax ñu wax ju ñaaw dem yoonam lan mooy seen problème lan mooy ñu ñàkk fayda di supporté ay mbëri jàmbur yoo xam yow yaa ngi am ay mbëri supporté woo leen taxawoon di dem topp ay Pokola ak ay mbëri yu tekkiwu daal léegi ma gis kenn di anniversaire dem jëli ay talfa mu lay wax ay vidéo yu fi góor jigéen yooyu dañ gëm seen boy yi noonu ñoo ñàkk fayda ba mbëri Guédiawaye jëmi waa yenn yi Guédiawaye gëmuñu seen bopp ñoom dañoo xamoon yoon na bu waa Pikine xuma suñu ay ponkali góor sëñ bi foo jógee riir mbëri jàmbur yow ba say mbër am ñi ay mbër am ñun ñu neex soo bëggee booy bu jantal caat daw dafa lañ si côté bi fils de balle la booy ne fi ngay dem di wër ay mbëri jàmbur yow tekkiwuñ dara sëñ bi matuñ kilo matuñ liibar di leen favoriser ñàkk fayda nañ bàyyi loolu Pokola fii du fi amee ñeex su fi duggee ma noq ko man ndigal man maa ko wax te on verra del dëgg la Pape Sarr du ko si dugal bàyyam Pape Sarr du ko si dugal li si xaar nañ ma ba pare man yomb ma de te ba mu dugg ci déggoo ma de barki Seexul Xadim avance bu ñëw léegi ma fanaan ko du ma ko sox xool Pokola sama commande barki Sëñ Fall du ma ko xool Kumba moom ma am naa yaaju ko gën a pànk Kumba Balde am naa yaaju ko gën a pànk suba bu ñu xëyee dañu dem seetlu combat bi sama tur Samba Ndiaye dañu xool ba xam baax na si ñoom de ñu jël waaw nañ ko dem xool ba pare ba ñu jot amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Ndigal Pokola ay booy jiri bu ko ba Ndigal di ko jaajëfalaat bu baax a baax di ko encouragé ko di may wax rek moom wax dëgg yàlla nekk na koo xamante ni moom it suñu nit la dafa bokk suñu dem na ba presse bi moom ñëpp ay waayam lañ ndaxte loolu baax rek moom moo ko parfois nag mu sànni ñi xeer mais jeune bi dafa war a wér de looy tàggatoo. sant ak mu ñu maytu di baaluwaat ñëpp ak dañuy wax ne ñu ma comprendre si làmb laa nekkoon jugee naa daanu di woo fi noppi nag di fay damay wax mën a amaat combat bëre waaw nañ ma comprendre rek waaw làmb la su jeexee da ngay jéem waxaat jaay sa bopp mën a amaat combat bëre waaw ndax nit ñi bañu ma nit ñëpp a ngi toog suba ba léegi fii lañ toog yenn kenn daw ma waaw parce que xam nañ ne seen waa du yaafus xam nañ ne wéet na préparation métti ba xeer yi bay na pakk yi bay na ma jaayante man der laa ku mën a daan kenn daan ni nag may sa bopp ndam fii ku daanuwut amu fi de li bu senaan ku niilut waaye ku daanuwut mais soo yëgoon niil mais ku daanuwut moom amu fi nga boo yëgoon la niil da nga doon bañ a niil ñu la niil kat bi niileer bi mais daal li ma la mën a xamal ku daanuwut amu fi ku fi daan mbër daanu nga laay atum ren meeg daaw kay ku fi daanuwut amut di daaw ak ren ku fi daanuwut ñëpp mëq suuf ku fi daanuwut loolu nga wax ku fi daanuwut arène nationale bi am na ñu daanu arène nationale ko xanaa ko bëreegut Fara moom mbëru yàlla la Fara moom nañ ko ba noonu rek ay fa mais fii sabal la koy daan nag fii sabal bu jëlee si lëkkaloo di jël fanaa daan ko de mais suuf arène nationale bi nga ni ku fa daanul bëriwut de suuf bee am ma seen daan na démb rek fee ku fa daanul niil nga fa de niil na fa fee kay ku fa bëri da nga fa daanoon fee kay da ngay daanu benn dañ lay pekete nga daw wala ñu fàq la nga daanu waaye di nga daanu moom fee moom ku fa daanuwut amul moom waaw suuf see ñëpp daan ah ñëpp daan waaw moo tax ku ma daan kenn may sa bopp ndam de suuf arène nationale bi ñëpp daan ñëpp fa daan léegi sax nga gis rapporteur bu dox ba mu yàgg mu daanu fa daanu bale mi toolu bàyyam moo fa njëkk a daanu moo fa daanu ba ki dem toolu bàyyam la toolu papa mun loo sa sukk na fa ko ba waaj daan am ma seen gisoo ko bëgg mu julli fa timis dafa nil na fa te dina fa daanu lag moom kooku daal laa xam ne mën na faa may daanu la dëgër moom yàlla ko yàlla suturaal dimanche day bëri de la dëgër mais dimanche lay bëri laa yàlla bu mu daanu yàlla bu ma daanu mën na faa bañ a daanu la champion ino kay nak yoon bayire